seen bagage Amir gis na ko ñu ñu tamit bitale ngeen dal seen doole mais fo ngeen wote wala wax mu ñu jappale leen ci ñu ñaaw na trop inshallah dégg nañ ko dinañ ñu jappale leen waaw jërëjëf parce que ñu ñaaw na trop merci jaaxle billahi do man ba ma ñëwé ma ci ma sar ba 2004 yang ma dé waay lu mel ni musu xex ñun nak jaaxle rek ko mu bëss bu ñëwé am bëss bu ñëwé ci kané ma ci bëss ñëw ni wax ko yalla ñu jaaxal ndax sonu nañ tok chaque jour ñu ñuy rax dafa mel ni ku bëss bu ñëwé mu tané way ko ñu bagage ñu taw di daanu di gaaju sonu nañ trop bu ngeen ñu mëna jappalé nak ba ñu mëna xam fu tok bëgg na dafa salté les sax yaa ngay pël les sax yaa ngi pël fii nii fii la suñu inscription doom yi nekk suñu fay formation doom yi fi la nekk suñu añ suñu reer suñu ndik suñu lépp fii la lépp fii la yaay boy est-ce que jotul taw ñu defal ñëpp ñu xat ci ñu ci gis seen dëgg yàlla ñu ko nekk ni la mënu da xoolé gis nañ ci fii dama jël nga xool fii yëpp ay jigéen ñëpp ay jigéen la ñu nekk ay yaay boy rek a fi nekk xale yu góor yi ñu naan ñu ngi ne ñëpp daw nañu sax wala ñu bay ñu fekk leen vraiment ñëpp liggéey lañu bëgg ci Sénégal ñëpp liggéey lañu bëgg ambulant yi fi nekk ak jaaykat yi yàq ñu ñun dañuy defar soo gisee ñu sonn ñu lay def ñu leen ay ay daw bu ñëw mais parce que da nga yor location cher njaay cher na école xale cher na public kenn yóbbu sa doom ndax kenn jàngalee moo tax ñu rey suñu bopp yëpp suñu doom yi privé pour ñu mën a tekki mën ñoo soutenir kon nag képp ku yéeg ni damay liggéey neex na torop parce que nag toujours télé bi képp ku fi toog damay liggéey ngay wax mais liggéey bi ñun on voit que ne daxaate la ak di sonal nit yi parce que ñun gisaguñ fi liggéey muy ci fi yéeg ak ñi war ñëw ñëpp parce que dugal biir marché bi ngeen xool da ngeen di dugg ngeen fa lañ jóge gis ngeen marché bi ñu mais ñun ñu ngi xeex corona ñu ngi xeex Ebola mais commencé fi dëkk bi fi yëpp ay ñam lañ fiy jaay ñu war ko lekk naka la ñuy jëlee ñi ñëpp dugg ci biir ak fan la ñuy toog da ngay defal nga ne kaa leen toog ñun bari mais ku ñëw te ki njëkk ñëw sax te dama ni njëkk boo ñëwee ci kër ñëwal nga ni salaamaaleykum say njaboot naka waxtaan ak ñoom soo waxtaanee ñu nga ni leen man kat yéen a ma tax a jóg yéen a ma far yéen laa bëgg defara dama bëgg ngeen defe ni ak ñi ak ñi ñu tam ñu defee yow noonu parce que ñun santaw ñu ay borom kër lañu léegi soo defaree nga ne ñu carrément fii mu ngi ñu toog te bu ñu jógee sagal lañu otomali rafet na ba ko tuddee ku jóg daal di bale jël dugal mais ñun ñu daal comme ay xaj tamit marché bi mënoo fa toog moo ne may ñu leen fii ñu ne du fi am ay sénégalais bañu ñu ñu yebal ci tam suñu ay doom lañu ñoom tam ñu xam ne ay seen ay yaay fi toog xale yëpp dañu am diplôme ñi jàng fii di saccage bi parce que nag ma xale du engagé nag te ñun dañ leen di dimbale parce que suñu ay doom la kon nag nañu ñëw ñu ne yaay booy ñun kat dañuy liggéey ñoom ba ñëpp parce que ñoom tam dañ leen yabal def leen nii ñoom tam ñu dimbale ñu seen jiit ñii di ñëw arrangé ñu toog pour dem Sénégal loo rek la kenn merci ñu leen di sant xam ci biir moo tax ñu leen a bëgg ko wallaay wallaay man maa ngi nii di sox di bu doon sama sabu ba xam ne nit ñi tërgaloo ko mais maa ngi di sox di wax leen de nañ ñaan fi ñu toog da ngeen ay jàng ñu ko la ñu xale yu góor yi nii dañ ko jàng ba am seen diplôme te dañoo ñëpp mooy seen jàng bi dem mais fu ne ku ñëw toroxal te seen morom lañ parce que yaakaar naa ne ndaw bu fekkee dafa toll ci jàng ba am ay diplôme c'est que lépp diplôme moo ko jàppale yaakaar naa ne war nga kaa mën a dund dans l'autre façon du moins parce que doomu aadama jàpp bu nekkee feneen di ko daal doole boo ko yëkkati
bala nga kaa yëkkati duudul ko ba pare moo gën mais yëkkati nit moo foo ko teg mu fii nga di ko dàqal xam nga condition yi ñu jaay si c'est extrêmement grave xam nga di jaay sa bagage mel na ngaa sàcc da ngay dikk di jaay dàq la affaire da ngeen di fay wala mais yow gisoo nit ñi taxaw nii yaakaar naa ne lii boo déggee processus jaar na ci